Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. actualité bi nga xamante ne bii dafay nekk di def ci jamono fi mu nekk nii ñu ngi ku nekk ñu ngi wax yow yaay nga te da nga am njaboot. Miss Sénégal 2020 dafa am problème ci bi nga xamante ne bii jël na trône beeg yooyu noonu ci digganteem ak ay organisation yi nga xamante ne bii ñoom ñoo jiite woon Miss Sénégal 2020 ba ñu gis ne sax dañu ko jot a sàkku vraiment ba mu jëlee ci ëmb am doom en tant que yaay tey boo doon joxe sa xalaat wala ngay digal ñi nga xamante ne bii dañoo yor njaboot yëpp lan ngay wax. waaw foofu dafa nekk benn problème boo xam ne dafa sensible Sénégal fi ñu toll nii képp ku yor njaboot gu jigéen tiit nga même boo yoree njaboot gu góor tiit nga. mais xale boobu ak fu ñu ko mën a defee je ne sais pas parce que affaire bi leerul sama bopp parce que information bi dama ko cof rek mais nag xaw ma dañ ko violé li yaay ji wax xaw ma dañ ko violé wala violé wuñ ko mais képp ku koy def mu nekk ñaawteef boo xam ne Sénégal gi li ñu doon wax ne sëñ Cheikh doon wax ne Sénégal dañ ko war a ndëppal naan Sénégal dañu war a tuur dañ ko war a sang mais ci moment boobu lañ toll sa doom bu génnee sa xel du dal muy góor muy jigéen. man mi nga xam ne yàlla daf ma ci nattoo benn déficient intellectuel fu ma toll maa ngi koy suivre pas à pas laa koy suivre parce que àdduna bi moo wóorul kon xale yi aussi ñu war a am benn nekkin bu ñu nekkee jigéen ñi xale yu jigéen ñi tey ji maa ngi koy am benn xale bu may waxtaanal sànq muy xëy may taseex moom mu jël yére fant ko ba ci kaw ma ne ko yow lii nga sol nii lu tax jiitaloo ko mu ne ma solu bu diabolique bi ma ne ko yéen ñi yéenay violé góor yi parce que lii nga def nii dafa rafetul jekkul xale yu jigéen ñi il faut ñu xool naka la ñuy comporter parce que société bi ñu nekk nii war na ñoom ñu am beneen taxawaay jigéen bu njëkk ak jigéenu léegi yi xale jigéen ñi c'est totalement différent góor ñi aussi am na benn comportement bu ñu yor envers les filles jekkul rafetul moo tax Sénégal il faut que ñu seet nu ñuy defaat xale yu jigéen ñun du delluwaat di leen yar dellu di waxtaan ak suñuy doom loolu moo ñu manqué ñun les femmes duñu waxtaan ak suñuy doom parce que sujet yëpp dañu ko jël def ko un sujet tabou ba tax duñu toog ak suñu doom di wax ak moom ba nga xam ne daf lay ñeme ba nga xam ne problème bu mu am ci biti bala mu ko wax keneen mu ñëw wax la ko luñ ko tànte ci biti mu am audace ñëw ne la yaaykat di yax lii li may wax les petits tontons les petits les grands-mères yi ñu tuuti ñu la naan ay tontons yooyu bul laal bul jege xëj na yàlla dimbali ma ba samay doom yëpp majeur nañu même ki ci gën a ndaw muy ku góor ki sax il a 26 ans mais taxul sa xel dal taxul sa xel xelu yaay daal dalatul fi mu xelu yaay dalatul ñëpp a tiit parce que lu dal sa mbokkum jigéen rek mel na ni yow la dal lu dal sa doomu morom mel na ni yow la dal te dafay metti parce que am na yoo xam ne boo ko dee xool ni dafay metti ci xol même boo ko jurulee ça fait mal parce que jur doom yar ko fa nga ko yare war a yare am looy xaar ci moom am benn samba boobu bu ñëw yàqal la ko c'est tellement dur waaw c'est tellement dur. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.